mu ne sama doom jii de duma ko may kudul buur te doom ji mu fa amit buur lay doon. baay bi may ko ndaw si dem sëyi ca kër buur ba mu sëyee fekk na fa 4 jabar. buur fanaan ak moom ba bët set mu woo jaam yi ne leen àndi leen ak kii mu dem liggéeyi ci yéen na dëkk foofu ci yéen lu ngeen di liggéey rek na ci ànd ak yéen. jaam nga noonu la nekke ba am fa 4 doom yu góor. doom ji judd rek buur jël ko jox jabar ju mag. dafa amoon benn buur mu amoon benn doom ju jigéen mu yar ko ba mu nekk jànq. mu ne sama doom jii de duma ko may kudul buur te doom ji mu fa amit buur lay doon. ku ñëw ci këram di seet si jànq bi ngir bëgg ko soxna rek bu la waxee loolu nga daal di wàññi ko. benn buur daal di dégg loolu daal di ñëw ci moom ne ko man de loolu nga wax mën naa ko ndax man buur laa. baayu xale bu jigéen bi ne ko ndax mën nga doom ji mu fa jur rek mu nekk buur. buur ne ko waaw waaw. baay bi may ko ndaw si dem sëyi ca kër buur ba mu sëyee fekk na fa 4 jabar. buur fanaan ak moom ba bët set mu woo jaam yi ne leen àndi leen ak kii mu dem liggéeyi ci yéen na dëkk foofu ci yéen lu ngeen di liggéey rek na ci ànd ak yéen. ndaw si ànd ak jaam yi dem taxani mu nga ca roon ma ca teen ya mu nga ca soq ba nekk ca pon ma ak togg ga. bu ñu toggee ba noppi mu yenn ñam wi ñëw tegal ay wujjam. buur daal di rey lu aw nag ñu fees ko séddale ko 40 saam ak benn. 40 jabar yëpp ku ci nekk yónni sab jaam mu jëlal lab saam mu des fa benn saam muy bu seet bi. saam ba yenn fa ba fanaan fa kenn jëlu ko ba ci ëllëg sa buur romb ko fa te waaw yàpp wii dey démb ba léegi mu ngi fi xanaa sama soxna yi dafa am ku ci tukki. ñu ni ko déedéet buur. mu ne kon saam bii nag ku ko moom ñu ni ko ñun kat 40 saam ak benn lañu ko def. mu ne leen ku leen ci tegloo benn ñun kat buur dañu fay gisub seet moo tax ñu saamaale ko. buur ne leen bu leen ko defati. ñu nekkee noonu lu ñuy séddale ci kër gi rek duñu ko ci boole. dañu toogee lu xaw a jege at benn jaam ñëw ci buur ne ko buur sa jaam bi nga fi indi woon kat xanaa dafay indaale ëmb ndax wasin na biig doom bu góor. buur ne ko jël leen doom ji indil ma te ngeen bàyyi ko fa. ñu indi liir bi jox ko buur mu jël ko dénk ko jabaram ju mag ji mu gën a wóolu. wasin wa nekk ak meretam te liggéey ba rek ak togg ga muy indil ay wujjam bis bu nekk mu boole caag di leen fóotal seeni yére ak seeni yérey doom. ba mu toogee ay weer ba buur soxla ko dafa yónnee woolu ko. ba mu noppee ci moom yebalaat ko fa mu nekkoon ci jaam ya. ndaw si biiraat jaam ya mu nekkal di ko ngurumtoo naan kii moom xanaa dafa amu far ci jaam yi ambati na de. ndaw si nekk ko ëmbam rek ak naqaram muy muñ di muñ ba mënatul mu dem ca baay ba ne ko baay ndeke da nga maa jaay ma dib jaam. baay bi ne ko jugal te nga lagg dellu ci sab sëy dama bëgg nga jur fa doom yu baax. mu delloo ti ca njaam nga noonu la nekke ba am fa 4 doom yu góor. doom ji judd rek buur jël ko jox jabar ju mag ji. xale yi nekk ak seen jabaru baay bi leen yar ba xaw a dëgër yaay lañu koy woowe ndax moom lañu xam. benn bis ki ci gën a mag di jàppanteeg doomu baay bi. xale bi ne ko cam yéen ay doomi jaam rekk ngeen sama yaay juru leen yéen seen yaay jaam la mu nga ca jaam ya boo weddee loolu sax nga ñëw ñu dem ma wan la ko. ñaari xale yi àndandoo ba ca dëkkuwaayu jaam ya gone gi wan ko yaay ja ca biir jaam ya. xale bi dawee fa ñëw ci ki leen yor ne ko yaay ñii nee nañu jurulooñu suñu yaay jaam la mu nga ca jaam ya. mu ne leen xale yi dey dañoo sob rek waaye nag fenuñu. xale yi daw ak seeni jooy wuti seen baay ngir laaj ko li ñu leen wax dëgg la am déet. seen baay ne leen seen yaay kay du jaam dafa nekk ak ñoom rek waaye du jaam de. xale yi ne ko baay ndekete yoo sunu yaay jaam nga ko def te dégg nañu ne sunu maam buur la kon dinañu dem sunu kër maam takk xare te dinañu xeex ba génnee sunu yaay
ci li mu nekk. tee la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale Lipton bi donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe daf koy soigner. seen bàyyi ne leen loolu kay matu ko takk xare jaru ko. buur daal di woo géwalam ba ne ko na nga woo waa dëkk bi yépp ñu daje ci penc mi ajjuma dama leen a soxla. ajjuma ja jot mu woo doom yépp waa dëkk bi ñëpp a ngi toog buur ne leen ana ngeen sama doom yu góor yi ñëpp jege si ko mu ne leen sama xeej bii maa ngi koy samp ku ko sempi ci sa liggéeyu ndey nga koy sempee te ku ko sempi rek yaa may donn. taawu aawo bi ñëw ne xeeju baay bii fas naa ko yéenee sempi ci sama liggéeyu ndey mu ne ca xeej ba di ngoti ba sonn mënu ca dara mu ne lii daal wax dëgg mënuma koo buddi. taawu ñaareel ba ñëw moom it jéem ci liggéeyu ndeyam ba sonn mënu ci dara ñu jàppoo ko noonu ba taawu ñeent fukki jabar yépp jàll kenn mënul fexe ba buddi xeej bi. seen rakk yi topp ci ñoom it ñëw mënuñu ci dara. buur ne ginnaaw yéen ñëpp tëre ngeen sama ñeenti doom yu ndaw yi kon nañu ñëw bokk muy doom yi mu am ak jabaram jooju mu teewoon ne jaam. ki ci gën a mag daldi ñëw ne xeej bii maa ngi koy buddi ci sama liggéeyu ndey. naka mu ne ca tegga loxoom rek xeej ba ni mboqet ñu ne ah déedéet lii dañu ko war a suulaat li ñu ko yëngal lu yàgg moo tax mu gaaw a génn. buur sampaat ko ba mu gën a dëgër na woon taaw ba buddeeti ko mu sampaat ko ñaari doom ja sempi ko. ñoom ñeent ñëpp ku ci nekk sempi na xeej bi ci liggéeyu ndeyam. buur ne mbooloo mi gisal ngeen ko seen bopp kon ñeent ñii ñoo may doon. ñoom ñeent ñii nag seen ndey mësula lekk terey lay mësula lekk yàpp wata boor mooy taxanal seeni yaay moo leen di toggal di leen fóotal. kon nag ku sa ndey liggéey nga añ ni ko wolof di waxee rek liggéeyu ndey añub doom. gannaaw ay at ba seen baay faatoo ñeent ñi mu waxoon ñoo koy doon ñu war a fal ki ci gën a mag. taawu aawo bi ne du ci dal man maa war a wuutu buur ndax man maa mag ci doomam waaye waa dëkk bi ak dag yi ak jaam yi ñëpp ne nun li buur waxoon rek la ñuy def. ñeent ñii mu waxoon ñoo koy doon ki ci gën a mag la ñuy fal. ci noonu lañu ko fal muy buuru dëkk ba. nu ñambaas ci as lëf lool mën naa jariñ. dafa am ñaari mbir yooyu dañoo niroo te bokkuñu muy sëy ak sëy mu amit yeneen ñaari mbir yu ni mel muy am soxna ak yor soxna. jamono jii nag jigéen ñi sëy yi ñoo ëpp ñiy sëy góor ñi am soxna ñoo ëpp ñi yor soxna moo tax sëy bu jag jafe. kon mbokk yi noo ngi leen di gërëm ci topp gi jaa ngeen jëf kon noo ngi leen di dégg ab daje ci beneen vidéo. seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenté nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princesse. Boga Princesse nag li ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt surtout jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg karaw wala ñi nga xam ne dañoo leel góor ñi wala ñi nga xamante ni dañoo am ndoxum siiti boo xamante ni day jàpp seen karaw surtout karaw goo xamante ni day damm wala muy ruus moom lañ leen indiloon pommade la boo xam ne da nga ko ciy diw 2 fois dans la semaine doy na ou bien maximum 3 fois dans la semaine nga koy utiliser booy tëdd.